di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne waaw man de damay soog a yeewu doon xool xutba yi nga xam ne imaam yi def nañ ko si biir Sénégal mu am jàngat bu ma si def nag ak laaj bu may def xanaa imaam yi doon jiite si korite gi ñu si bari si ñoom du ñëpp nag xanaa yëguñ ne pompiteer ak diwlin sobleeg poobar ak ñoom seen yooyu yëpp wàññeeku na dund bi wàññeeku na pompiteer doy na korite bu mel nii musuñ ko korite si Sénégal si liñ ñu nettalil waaye si liñ fekkee ñun di ay xale sax musuñ ko gis si dund bu yomb si jàmm ji si réew mi mais imaam yi gisuñu loolu depuis 1960 nee nañ ma lii musta am imaam buñ ne imaam nag imaam day xutba li si penc mi li si mbedd mi nag léegi nekkatul génn si biti nii rek di dox parce que ab imaam dafa war di xool lu bon ak lu baax lépp mu indi ko teg ko si penc mi orienté population bi bu ngeen xamul luy rôlu imaam ma jàngal leen luy rôlu imaam ñu si bari xamuñu ko imaam du politique fii ngeen ñu daan wax naan ay nitu fitna ngeen ay terroriste ngeen xeex rek sànni xeer def seeni discours wala réew kenn du ko yor jox ay xale réew kenn du ko yor si fitna réew kenn du ko jot si fitna mais loolu yëpp ngeen daan wax dëgg la de tey réew mi nekkul si fitna si jàmm la nekk ngeen def korite gu ngeen musta def mais ngeen ne muut noppi luy seen problème wala baat bi ñuy wax toog muy dox daf fiy jeex na ñëpp liggéeyi moom moo leen métti ñenn nag du ñëpp du imaam yëpp pour mu leer man daal loolu jaaxal na ma ndax fii ngeen daan wax sonko nitu fitna la sonko nii sonko naa tey gis naa sax ñoo xam ne bi ñu génnee ñu ngi def discours fële sa Masaalikul Jinaan naan nañ def jàmm nañ dal lu gën a nekk jàmm dund bi yomb ceeb bi ñu wàññi ko pompiteer bi fees dell bi Sénégal jéggaani wuñ ko ab soble bi ñu bayee ko si biir réew mi mais da ngeen a war a xutba si loolu ñaax si xale yi ñu dem si àll bi bay ñaax ñi plateau yi saaga yi si nekk ngeen leen bàyyi leen saaga yi comme ni ngeen ko daan defee dem leen ngeen xotti àll bi bay ñu dundee buñ ne imaam nag da ngay dem TikTok ak Facebook ak ñoom seen xool li xew si jamono la fa bon ak la fa baax nga di ko indi si penc bi imaam du taxaw rek si kanam naan ñu yàlla nee na yonent bi nee na man mujj Sénégal da ngay dem rajo yëpp bu ñu xëyee boo defee lii dafa xaraam boo defee lii da nga lii boo defee lii da nga te ñoom ñi koy def koo si jox lu xaraam mu jël ko lekk soppeeku nag dafa jot li ñëpp bokk ñëpp jot si waaye jubal jubbanti le président de la république président Bassirou Diomaye loolu la woo Sénégalais yëpp ñu bàyyi nag sàcc yi ñuy défendre munuñu ñi ngeen di défendre sàcc yi daan sàcc di indil ay yenn imam bañ naan porter yenn discours yi nañ xam ne loolu yàlla dana leen ko topp ma waar leen si loolu tey comme que xamoo leen ko xam ngeen ko nag da ngeen ko bañ a wax waaye nag attention Sénégal dana soppeeku de toog muy dox dana jeex loolu nag li ngeen def nii man xaw ma lu ñu ko mën a wooyee ak soxor la wala da ngeen koo gisut wala da ngeen koo gis nacc ci seen tànk. man dama leen doon xaar si ngeen génn ne Sénégalais yëpp sax ñoo leen si doon xaar wax dëgg fa yàlla réew mi dal gi président de la république waaw ñaax xale yi nekk biir Dakar yeneen dëkk yi génn leen ngeen dem xotti àll bi ngeen bay waaw nekk Dakar topp plateau yi di saaga loolu yorul réew loolu sax waxoo leen ko te pourtant li korite gi li ko neexal yëpp si biir àll bi la jógee ko nekkul luñ jéggaani pompiteer beeg soble beeg ceeb beeg lépp si biir réew mi lañ ko bayee si benn 1 an mais loolu day encourager population bi day encourager état bi mais benn imam waxu si lu gën a nekk farata loolu lu ëpp farata jàmm ji ngeen daan wax te boobu ka ñu tegoon fitna gi Macky Sall la woon ndax ñu bëri joxool na leen xaalisu réew mi te attention imam yu bëri biir Sénégal dañoo yor suufu Sénégal ak i sëriñ te nangu ñoo wax ne muut ñu bëri waaye nag buñ jàppee benn sàcc moom ñu jox leen micro ñu toog naan bàyyi leen diw wala réew mi dafa soxla dal te ñoom ñi koy wax yëpp dañoo yor dossier yor suufu Sénégal boo xam ne moom ñu ko état moo leen ko joxoon yor alalu Sénégal imam du lekk riba imam bu ñuy wax imam day ànd ak actualité di wax li xew si àdduna bi dugg si réseau yi lu fa bon mu génn ko wax lépp lii xew réewam lu baax mu rafetlu ko mun na nekk te mu ngi nii soble bi ak pompiteer bi yëpp jéggaani wuñ ko si loolu lañ leen doon xaar pourtant gis nañ leen de ngeen dem si El Malick Ndiaye man yëg naa ne dem ngeen si El Malick Ndiaye xam naa ne nag li ba njortu amaana la daan amut moo tax ñu bëri téye seen làmmeñ mooy jox la li ñëpp moom ñii ñemewuñu def loolu duñ ko def ñii li ñëpp bokk ñëpp danañ si jot incha allah mais dama rus si yenn imaam yi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal di xutba gis lii nii te xam ngeen si li yàlla wax gis dëgg nëbbu ko te nga war koo feeñal te yéen loolu ngeen def waaye yàlla mu ngeeg ñi nga xam ne duñ ay imaam te xam dëgg wala ñi nga xam ne ay imaam lañ tey wax dëgg waaye ñii mbubboo imaam nag lépp dana feeñ suñ kanam parce que yéen a ngi porter discours yoo xam ne si ay sàcc nag ak ki koy défendre ñoom ñoo yem ñoom ñëpp ay sàcc lañ